أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعامنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba seen mbokk la seen doom seen taalibe Jabel ibn Salih Ndiaye di leen nuyu baax di leen ziyaara di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. fa tabarakallahu ñëwaat ak yéen seen yóbbalu bés bi yoon nag mu ñëw ci yeneen anam ci ndigalu suñu directeur yu teddi El Hadj Malick Ndiaye ak Cheikh Bira ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara. su ngeen fàttalikoo nag fi ñu yemoon ak yéen suñu yóbbal wi weesu ci woon tawxid di wéetal yàlla suñu borom yamoon ci numéro 82 bi kon tey nekk émission numéro 83. ndeysaan mu nekk waxtaan mu jafe lool ndax waxtaan ci boroomu xam-xam lu jafe la waaye lu yomb la ndax ñett ñoo lay déglu toujours kiy wax ñett a koy déglu ki nga xam ne moo la raw fuuf ak ki nga xamante ni yéen tolloo aliwa ak ki nga xamante ni yaa ko raw te ñett ñëpp a ngi ci groupe bi fa tabarakallahu. ñi la raw fuuf ñoom boo waxee nag su noonu dañuy ree rek xam nañ xam bàyyi la ci biir te jàpp ñoom lañu xam. ki nga toll ak aliwa moom boo waxee naka su noonu dala fay bàyyi moom te jàpp lam njàng wallaay ndeysaan. ki nga xam ne nag yaa ko raw moom foofu la danger bi nekk ndax moom loo wax day jàpp na noonu la daal di jël jëfandikoo ndeysaan. moo tax yàlla ñu yàlla defar sutura ba li ñuy wax toujours muy nekk noonu te kooku moo ci gën a garaaw ki nga xamante ni ndeysaan loo wax mu yaakaar na noonu la loo wax mu yaakaar na dëgg la dem jaal da jëfandikoo soo juumee sax juum boobu da koy jël yóbbu ndeysaan. yàlla na yàlla musal yàlla na yàlla sàmmal ñu boppam teel ñu boppam ba lépp lu ñu wax mu neex suñu borom tabaaraka wa taala dëppook li sunna indi. ñamoon ak yow ci wàllu tawxid di wax ci njariñu laa ilaha illallah njariñ gi mu am boo fàttali ko suñu yóbbal yu weesu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne inna sadaqa sirri tudfiu ghadaba rabbi wa inna sillata rahim tazidu fi l umri wa inna sanaailahum maxrufi taqi masaari suux waaye wa inna xawla laa ilaha illa allah tadfaw an qaa'iliha 99 baaban min albalaa'i adnaha alham. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna sadaqa sirri sarax bi ngay sarax boom da nga koy nëbbu te kenn xamu ko tutfiu ghadaba rabbi dafay fay sàññub yàlla merol yàlla bu la yàlla meroon jéppi woon la fexeel ba nga sarax boo xam ne kenn yëgu ko da koy éliminer ci sens da koy fay. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na wa inna sillata rahim tazidu fil umri waaye nag tamit jokk mbokk dafay guddal fanu nit fa tabarakallahu. kon képp koo xam ne bëgg nga yàgg ci société bi bëgg nga gudd fan rek del jokk mbokk. kon waa Parba macha allah li ngay def am na solo ku ci taxawaay bu rafet rek di jokk ak mbokk yàlla xam ne sa fan dana yokk ndax yonent bi moo ko wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxantu. waaye Moustapha waxaat na wa inna sanaa'i al ma'rufi taqi masaari as-su'u jëf yu baax yi ngay jëf daf lay fexeel daf lay aaral ci bépp pakk boo nar a jëm wala bépp situation bu bon boo nar a jëm jëf yu baax yi ngay jëf moo la ciy génne. wallaay léeg-léeg nga nit nekk situation bu doy waar posture bu garaaw ba tiit ne yaakaar du ci génn ndeysaan waaye jëf yu baax yi mu doon jëf moo ko ciy sauvé yàlla xam na ko surtout ñun aventurier xam nañ ci dara. moo tax kenn ku nekk fexeel jëf lu baax loo xamante ne ëllëg boo jaaxlee moo lay wallu ci sa situation boobu mënti nokk. waaye yonent bi waxaat ci xadis bi ne wa inna xawla laa ilaha illa allah nag tadfau an qaa'iliha 99 baaban min al balaa. waaye yonent bi nee na baatu laa ilaha illa allah rek ki nga xam ni moo ko wax ne daf koy fanqal di ko jañal lu mat 99 buntu ci ay nattu ay mbas ay musiba yu nar a wàcc
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na baatu bi muy wax laa ilaha illallah rek nee na 99 porte yu bon yooyu fermel nañ ko waaw kon nga gis lu am solo la lay ndeysaan moo tax Seydil Hadji Malick indil ñu ko ci wérdo bi di def laa ilaha illallah 100 fois kon baatu laa ilaha illallah rek di ko wax di ko wérd wala di ko zikkar nee na benn bi rek soo ko waxee 99 porte yoo xam ne dañ ay musiba yu naroon dal sa kaw la dana la ko fankal dana la ko teel kon mbokk yi kenn ku nekk ak foo mënti nekk bés bu nekk lu mu dee war nga def laa ilaha illallah même bu doon téeméeri yoon. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu yaay Aïcha mi ngi nettali di wax naan kaana iza tadawwara bi maana istayqaza min al-layli qaala laa ilaha illa allah wahidul qahhar rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma al-azizul qahhar suñu yaay Aïcha mi ngi nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan nelaw bu guddi mu jóg nee na li muy njëkk a wax mooy laa ilaha illa wahidul qahar maa ngi seede amul benn buur bu yàlla jaamu ko di njariñ ñàkk a jaam ko di lor ko yàlla mi nga xam ne kenn la te qahar mooy aji not lépp rabbu samawati wal ardi suñu borom mi nga xam ne moom suuf yi ak asamaan yi waaye wa ma baynahuma ak nekk seen diggante ñoom ñaar alxazizul xafaar mooy ki tedd waaye tabaarkallaahu mooy jéggalaa kon bi ndeysaan Moustapha bu daan yow ci guddi ndeysaan lii la daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu jàngal ne mu ne yàlla wax yu bari neex na ko waaye nag wax bi ko gën a neex mooy ñeent wax yi ahabul kalaami ila allahi taala arbahum yàlla bëgg na torop ñuy wax jàng alquran bëgg nañu julli ci yonent bi lu nekk bëgg na ko waaye ñeent kàddu yu ñoo ko ci gënal ñu ne ko ban yonent bi mu ne laa ilaha illa allah ca la bokk wala nga ne subhanallahi ca la bokk walhamdulillahi ca la bokk waaye wala ilaha illa allah mooy ñetteel bi ak wallahu akbar mooy ñeenteel bi ndeysaan laa yadruka bi ayyihinna badaat fa tabarakallah kon mi ngi noonu kon ñeent kàddu yi gënal suñu borom buñ la ko laajee neel ñeent yi la mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar moo tax kenn ku nekk boo jullee lum dee nga def ko 33 fois yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu waxaat ne ahabul ahmali ila allahi an tamutu wa lisaanuka ratbun min dhikri la ilaha illa allah ëllëg yowmal qiyaam ki ëpp yaakaar mooy ki nga xamante ni ndeysaan dafa wax laa ilaha illallah di zikkar yàlla ba làmmiñ bi tooy ci ba li muy génn àdduna làmmiñ baa ngi tooy ci baatu laa ilaha illallah kii dee tabarakallahu moom la jëfam ëpp yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxaat ne inna allaha taala qad harrama ala annaari man qaala laa ilaha illa allah yabtaqi bi dhalika wajhu allah yonent sallallahu alayhi wasallam nee na xawma kan de waaye kii moom yàlla araamal la ci moom safara ay waaye yàlla ci wàlla bokk ñun waa arpar bépp ak bopp julit macha allah yonent bi nee na xawma kan waaye kii moom yàlla araamal la ci moom safara ñu ne ko kan mu ne ki nga xamante ni wax na baatu laa ilaha illa allah te bi mu koy wax yëg na ci xolam sàkku ci kenn lu may jëmmu yàlla ji rek la ci sàkku ci lenn sàkku ci ngir ñu ne jabee la mën a zikkar sàkku ñu ne nga ne kii ak a mën a wirdu sàkku ci nga ne kii mi ngi def tarixam déedéet mais lim ci sàkku rek mooy ne jëmmu yàlla ji rek wéetal yàlla gim xam dëgg ko ci xolam ne yàlla rek ay buur mu dëggu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku wax lii mu dëggu ci yow te yàlla rek ñor la nee na xawma kan waaye yow safara dafa xaram ci yow mbokk yàlla safara xaram ci ñëpp macha allah kon ñu ngi teg foofu suñu baaram incha allah ba ëllëg ak jàmm incha allah ma ñëwaat ak yow ci wàllu tawxiid jërë ngeen jëf ay mbokk yu ànd rek a neex nu fanaan jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu